ko léegi moom la ñuy def en direct ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee waaye nag ump leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu moyens yi muy laaj gën a asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki dégg diine mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ba tax dégg diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel ngeen jàpp ci ñu am ko waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75% tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi lu jëm ci transport connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi ku topp liggéey bi 2021 ba léegi di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko léegi moom la ñuy def en direct ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee waaye nag ump leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu moyens yi muy laaj gën a bari ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo ndax fu ñu toll di gën a dëgër waaye itam mën a jot yeneen bébét yi nekk ci sunu kanam ni dégg diine nekkee ndakaaru di couvrir programme yu baree bari ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu buntu yiw bi képp koo xam ne bëgg na cee jàpp mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38 nga mën ko yónnee ci Western Union Ria Wave wala Orange Money. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki dégg diine mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ba tax dégg diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel ngeen jàpp ci ñu am ko waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75% tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi lu jëm ci transport connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi ku topp liggéey bi 2021 ba léegi di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko léegi moom la ñuy def en direct ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee waaye nag ump leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu moyens yi muy laaj gën a bari ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo ndax fu ñu toll di gën a dëgër waaye itam mën a jot yeneen bébét yi nekk ci sunu kanam ni dégg diine nekkee ndakaaru di couvrir programme yu baree bari ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu buntu yiw bi képp koo xam ne bëgg na cee jàpp mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38 nga mën ko yónnee ci Western Union Ria Wave wala Orange Money. muy ci woo entreprise yi nga xamante ne nii dañu salaamaaleykum wa rahmatullah wa Sénégal wa diaspora man la Mouhamed Mansour Seck représentant groupe agence immobilier Thiès Sénégal Getsi Immo tey dañu dellu si waat ci même site bi ànd ak le promoteur Mamadou Mbodj ginnaaw bi nga xamante ne amoon na clients yi tàmbale versé fi mu nekk nii dañoo gën a yaatal site bi directeur Mamadou Mbodj muy ci woo entreprise yi nga xamante ne nii dañoo bëggal seeni membre ay terrain ay coopérative naka noonu ñi nga xamante ne dañoo bëgg individuel maanaam benn terrain yi mu ngi nekk Thiès Berox extension taxaloog 3000 logements sociaux yi moo nekk nii Zac Ngent mu ngi suñu ginnaaw terrain yi 200 mètres carrés la modalité de paiement 600 000 francs nga joxe à compte 78 000 pendant 18 mois ñu ngi ci ànd ak suñu partenaire banque islamique ñu ngi sant di gërëm clients yi nga xamante ne ñu ngi ñëwoo fu ñu mën a toll di jaajëfal seen kóllëre ak groupe agence immobilier Thiès Sénégal bi nga xam ne moom lañu àndaloon képp ku bëgg a def réservation mun na woote ci numéro yi nga xamante ne moom mooy doju suuf jërë ngeen jëf. bi idraaki tafasil sharia mooy ne al aqlul bashari mooy xelu doomu aadama kase moom kase mënul xamal boppam détail yu diine dañuy wax sax naan laa yastaqilu bi idraaki masaalixihi mooy li nga xamante ni moom mooy ay njariñam ci wàllu àdduna ndax ay masaalix dunyawi la ak masaalix diiniya loo xam ne njariñ la di lu baax nit mënu ko xamal boppam même ci wàllu àdduna di ci liñ ci yàlla xamal loolu lañ ci xam yàlla si borom xam dañ koy dugal ci li yàlla wax ne wa allama aadama asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika mooy suñu borom subhanahu wa taala moo xamal doomu aadama li nga xamante ni mooy li muy jariñoo ci kaw suuf yëpp li ko ci amal njariñ ak li ci baax yàlla mën na ko xamal loolu nag ci base bi la commencé après doomu aadama yàlla may ko faculté ak xel boo xam ne mën na di développé développement boobu di am
fathun ba'da rusul li ñu yàlla xamal mooy bu yonent yi ñëwatul woon nit ñi dañuy am ngànt ci lu ñu mën a def ci réer bu ñu taxawee ci kanamu yàlla. lan moo tax nit ñi di am ngànt bu fekkee yàlla yónniwul si ñoom yonent moo tax yàlla ne wa maa kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula lan moo tax ñi am ngànt bu yàlla yabalul suñu yonent parce que li ñu yonent yi di xamal bu yonent yi ñëwul xamal ñu ko mënuñu koo xamal suñu bopp suñuy xelu bopp mënu koo xam loolu moo tax bu fekkee yàlla yabalul suñu yonent nit ki nekk ci réer boobu bu taxawee ci kanamu yàlla ëllëg da ci am ngànt ndax ci yonent bi rek la mën a xamee li koy yóbbu ci yàlla li koy jegeel yàlla mënu koo xam ak boppam. beneen aslu bi ci des ci muqaddima boobu ci buntu bidaa mooy xam ne diine lu ñuy taataan la di ko jële ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam duñ ko jële feneen yàlla moom moo tànn yonent yebal ko suñu ne wa maa aataakum rasulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu lu leen yonent boobu alayhi salaatu wasalaam jox jël leen lu mu leen tere bàyyi leen. kon mu nekk ne loo xamante ne dañ koy jàngee ci moom jëlee ko ci moom la mais nekkul loo xam ne dañ koy jëlee ji feneen dañ koy làmbatu feneen man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd loolu yëpp liñ ciy déggee mooy diine nekkul lu nit di dem di ko xamal boppam wala mu koy làmbatu wala mu koy jëlee feneen fudul ci yoonu yonent bi alayhi salatu wasalaam moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ne ku def loo xam ne amoo ci suñu ndigal yàlla du ko nangu ndax benn buntu boobu rek c'est la nit mën a jaaree pour xam li yàlla bëgg ci ñun ak li yàlla gërëm ci ñun mooy buntu yonent bi alayhi salatu wasalam du yoon boobu moo tax bu suñu borom subhanahu wa taala wax ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin al islam mooy loolu mu jox yonent bi alayhi salatu wasalam keneen ku jël leneen diine woo ko te du loolu nga xam ne moom la yàlla reconnaître ne wa raditu lakum al islaama diinan yàlla neen loolu du ko nangu kon li muy tekki mooy li nga xam ne moom la yàlla gërëm te di ko nangu ci jaam ñi ci yoonu yonent bi rek alayhi salatu wasalam nañ ko mën a jëlee salawatullahi wa salaamuhu alayhi beneen bi ci des mooy yàlla subhanahu wa taala tere ñu ñuy jiitu yàlla ak yonentam yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih yàlla tere ñu nañu bu ñu ko jiitu moo ko yonentam lenn ci ñi nga xam ne mooy mufassiru salaf ku mel ne Ali ibn Talha wala Abdullah ibn Abbas dañu wax naan laa taqulu xilaafa sunna laa taqulu xilaafa alkitab laa taqulu xilaafa sunna bu leen wax lenn loo xam dafa wuteeg téere yàlla bi wala mu wuteeg jàngale yonent bi alayhi salatu wasalam ñoom daan nañ ko tekkee noonu keneen ci ñoom daan wax naan naha an yatakallamu bayna yaday kalaamihi yàlla daf leen tere ñuy wax ci kanamu waxu yàlla ak waxu yonent bi alayhi salatu wasalam mujahid daan wax naan laa taftaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa bi cheyin sallallahu alayhi wa sallam bi cheyin xata yaqdiya allahu ala lisaanihi mujahid doon na wax ne bu leen jiitu yonent bi alayhi salatu wasalam ci lenn loo xam da ngeen koy def lu dul ngeen xam lan la yàlla di jaarale ci moom ci mbir moomu ba xamal leen ko ngeen soog koo def loolu moo tax kon nga gis ne diine par principe yàlla daf ñu digal nañu nañ ko topp moom yàlla déggal ko déggal yonent bi alayhi salatu wasalam nekkul loo xamante ni dañ la cee jox sa benn sañ-sañ boo xam da ngay ñëw ci mbiru diine ngay xalaat di def wala ngay làmbatu di def wala ngay jël feneen di def fu bokkul ak yoonu yonent bi yàlla tànn yebal ko ci mbiru diine beneen bi ci des bu ci principe yooyu nga xam ne moom la ñuy ubbee buntu bii nii balaa ñuy dugg ci waxtaan bi mooy ne yonent bi alayhi salatu wasalam yàlla da ko ne ko def jëfe ko ci loolu ko yàlla sant ci jottali lépp desew ci dara loolu moo tax mu doon wax saxaaba yi naan leen ala hal ballaxtu ala hal ballaxtu ndax jottali naa li nga xamante ni moom la ma yàlla joxoon saxaaba yi seedeel ko ne ko jottali nga moo tax radiyallahu anha di wax ne man xaddataka anna muhammadan sallallahu alayhi wa sallam katama shay'an mimma anzala allahu alayhi faqad kadab ku la wax ne la muhammad alayhi salatu wasalaam denc na téye lenn ci lu ko yàlla joxoon wàcce ko ci moom mu téye ko ba faatu yóbbu ko jàngalu ko xeetam waxul dëgg ci la daal di jàng aaya bi yàlla wax ne yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik xadis boobu mi ngi saxiix muslim ak saxiix buxaari ci saxiixu muslim sax daf cee dolli ci riwaaya bi nekk saxiix muslim ne law kaana muhammadun sallallahu alayhi wa sallam kaatiman shay'an mimma unzila ilayhi la katama hadihi al aaya aayatu mooy wa id taqulu lilladi an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdihi wa taxsha annaasa wallahu axaqu an taxshaa mooy aaya bi nga xam ne moo ñëw ci xissa bi xewoon diggante Zeynab bint Jahsh ak Zayd ibn al-Haritha
ci liñ tuddee qatu ak ibtaalu tabanni mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jëlee Zayd doomoo ko te yàlla bëgg a neenal aada boobu nga xam ne aaday ceddo la Zayd dafa wàcc doomam Zayd dafa wàcc soxnaam suñu borom subhanahu wa taala ne yonente bi alayhi salaam aaya boobu suñu borom subhanahu wa taala di wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam foofu banaan ko wa taxsha nnaasa wallahu xaqu an taxshaahu Aïcha radiyallahu anha nee na bu fekkoonte ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na lenn lu muy nëbb ci lu yàlla wàcce ci moom kon aaya boobu lay nëbb ndax loolu ko yàlla di digal ci aaya boobu ak di ko sant lu diisoon ci moom la waaye sañu koo bañ te sañu koo nëbb kon amul lenn lu mun ci diine ji ko yàlla jox riwaaye boobu muy ñaari riwaaye boobu mi ngi ci Sahih Muslim bu ñuy ñëw nag di dugg léegi ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ndax loolu benn naan introduction la rek bu ñuy jiital dañuy définir li nga xam ne mooy albidaa mooy taarifu albidaa albidaatu fi l asl mooy alshey almuxtara alshey alladi laysa lahu mithaalun saabiq mooy mbir boo xam ne dañ koo sos lu ñu fent mooy li mu wax ne qul maa kuntu bidaan min arrusuli waxal ne man nekkuma ku jiitu ci yonent yi mooy ne benn yonent jiitu ma déedéet am na yonent yu ma jiitu kon su ma ñëwee sama ñëw nekkul ne amul lu ko jiitu ci yonent nekkul lu bees daan na am moo tax mu ne qul maa kuntu bidaan min arrusuli yàlla tuddee boppam tamit ne badiu samawati wal ard wa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun mooy yàlla moom tuddee boppam ne badiu samawati wal ard mooy ki nga xam ne moo fent asamaan ak suuf sàkk ko sàkk boo xam ni amul lu ko jiitu amul lu ko jiitu loo xam ne lu ñuy tuddee asamaan wala suuf la lu fi nekkoon yàlla sàkkat reproduire ko déedéet mais dafa nekk lu bees tàq loo xam ne dara jiitu ko loolu moo tax sàkk boobu mu ko sàkk mu tuddee ci boppam badia ci baatu albidaa boobu lay delluwaat ba léegi bu fekkee dañ koy définir nag ci wàllu shar ci diine ñaari type de définition moo ci am benn définition bi nga xam ni dafay tënk bidaa te boobu moo dëppoog texte yi nga xam ni ñoo ñëw ci bidaa mooy lu bees lu sosu loo xamante ni amul lu ko jiitu amul cëslaay bu ko jiitu ci lislaam boo seetloo texte yi ñëw ci mbiru lu mel noonu ci diine daf koy yamale ci loo xam ne mbiru jaamu yàlla la mooy li ñu doon wax sànq ne waree su cee jiitu yàlla akub yonentam ci li nga xam ne mooy mbiru diine ñooñu di définir bidaa définition bu njëkk boobu dañ koo yamale ci loo xam ne mbiru jaamu yàlla la beneen définition bi ci des mooy ñi nga xam ne dañuy définir bidaa mais yamale wuñ ko ci jaamu yàlla dañ koo définir définition bu yaatu jox ko sens bu large boo xam ni jaamu yàlla da ciy dugg mais mbiru doxalin ci wàllu àdduna ak jëflante ci àdduna li ñu tuddee al aadaat ndax li ñuy def yëpp dafa am xismu boo xam xismul ibaadaat lañ ko tuddee ñu tuddee xismul aadaat ñoom dañu jël wàllu mbir yi nga xam ne ci nit ñi di def te bokkul ak jaamu yàlla ñu dugal ko ci biir bidaa seen définition nekk définition bu large bu dee définition bi nga xam ne ci jaamu yàlla rek la yem dañ ciy jël bu alimaamu Shaatibi li mu wax ne tariqatun fi ddiini muxtaraa tudaahi sharciya yuqsadu bi suluki alayha almubalagatu fi taabudi lillahi azza wa jal alimaamu Shaatibi bi mu koy définir ci al ictisaam dafa wax ne bidaa tariqatun mu ne yoon la waxul ne jëf la ndax gën na yaatu jëf bidaa day nekk pas-pas di nekk ci ay jaamu yàlla gis-gis yu bari dafa fen dañ koo sos ci lislaam ñi mel na ñi ñëwoon génn Basra al mu'tazila di wax ne yàlla dogalul dara jaam ñi li ñuy def lépp ñoo koy defal seen bopp mais yàlla dogalul dara pas-pas bu mel noonu ci diine bidaa lañ koy tuddee wala mu nekk wàllu jaamu yàlla moo tax mu jëfandikoo baatu yoon ne tariqatun muxtaraatun fi diin mu jëfandikoo baatu al ixtiraa bi nga xam ne moom lañ définiré woon bidaa mooy lu ñu fent mu ne yoon bu ñu fent la ci diine bu jëfandikoo baatu diine nee na li mu ci jublu mooy génne beneen partie bi nga xam ne wàllu aada la muy wàllu jëf ci wàllu suñu àdduna ak li ci aju mu ne loolu du ko ci dugal ndax moom bidaa bu koy définir da ko yamale rek ci yi nga xam ne ay umur taabudiya la mooy yi nga xam ne dañ koy jaamoo yàlla mu ne tudaahi sharciya dafay jege di nuroo ak yoon bi nga xam ne mooy yoonu sharia bi nga xam ne moom la yàlla jox yonent bi alayhi salatu wasalaam ndax kiy def bidaa day mel ne loolu lay copier day mel ne loolu lay roy ndax li muy fent da koy jël jox ko même atte ak li nga xam ne moom la yàlla jox yonent bi alayhi salatu wasalaam kon da leen di yamale léeg-léeg day fekk loo xam ne lu bokk ci yoon boobu la mooy li yàlla jox yonent bi alayhi salatu wasalaam mu changé ko changement boo xam ni day daal di nekk bidaa day daal di nekk fent wala mu jël loo xam ne lu bees nàq la ñëw indi ko teg ñaar yooyu moo am ñu benn bi ñu koy tuddee bidaa idaafiya mooy bi nga xam ne daf koo fekk ñu yoonal ko ba pare mu ñëw am nu mu ko tëralaatee boppam ci ay tënk-tënk yoo xam ne moom moo ko ci def
loolu ñu koy tuddee bidaa idaafiya. wala mu ñëw fent lu bees loo xam ni xamuñu ko woon ci diine jël ko boole ko ci diine ñu koy tuddee bidaa xaqiqiya. mais ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg ci bidaa. mu ne nag lan moo tax nit di ko def mu ne li ci ëpp li tax nit di ko def mooy yuqsadu bi suluki alayha al mubalagatu fi taabudi lillahi azza wa jalla. mooy ki koy def li ci bëri day bëgg a gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla dafay mel ne dafa xeeb li fi nekk dafa yaakaar ne yokk bi muy yokk lu bees day tax mu gën a am ay yiw ak yool ci yàlla subhanahu wa taala nga gis ne foofu la njuumte li nekk lu nit di ut ci lu baax rek mi ngi koy amee ci li yàlla jox yonent bi alayhi salatu wasalam nit mënta am lu baax lu gën li nga xam ne moom la yàlla jox yonent yàlla muhammad alayhi salatu wasalam ci bépp bunt ci jaamu yàlla ci tudd yàlla ci ragal yàlla ci lépp rek looy xool ci buntu diine li ci gën a rafet gën cee kawe gën ci am yool fa yàlla moom la yàlla dina mooy li yàlla jox yonent bi alayhi salatu wasalam kon bu nit yaakaare ni moom dem dool li leneen indi ay mbir gën a bëri ak yooyu loolu foofu la loolu nekk tàmbalee. am keneen ku wax ne al amru al muhdath alladi lam yakun alayhi sahabatu wa taabi'un wa lam yakun mimma iqtadahu dalilu shar'i. am keneen di al raghib al asfahani ci at taarifaat moom dafa wax ne mooy mbir boo xamante ne dañ koo sos te saxaaba yeeg taabi'una yi nekkuñ ci woon xamuñu ko woon daawuñu ko def. li Xudayfa wax ne kullu ibadatin lam yataabad biha asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fala tataabadu biha. Xudayfa daf doon wax ne bépp jaamu yàlla boo xam ne saxaaba yi daawuñ ko jaamoo yàlla bu leen ko jaamoo yàlla. définition bi jege na loolu mu wax ne wa lam yakun mimma iqtadaahu dalil alshar'i te mu ne amul benn tegtal ci lislaam boo xam ne mën na waral mbir moomu ba nit mën koo def bu fekkente ni tegtal ñëwul waral mbir mi ñu mën koo def mu ne boobaa kon loolu bidaa lay daal di doon. alxaafis ibn xajar moom fi ba léegi di wax ci alfath fathul baari di wax ne wal muxdathaatu jamu muxdatha wal muraad biha ma uxditha wa laysa lahu aslun fi shara. mu ne bu ñu waxee yi ñuy sos mooy loo xamante ne bi dañ koo fent te amul cëslaay ak sukkandikukaay bu mu am ci diine bu ñu ko mën a teg wa yusamma fi urfi shara bidaa nee na loolu moom lañ tuddee bidaa loolu ñu sos noonu te amul cëslaay ak sukkandikukaay bu ñu ko mën a teg ci diine. mu ne wa ma kaana lahu aslun yadullu alayhi shar'u fa laysa bi bidaa. mu ne loo xam ne judd na ci wàllu diine ñu koy def te fekk ne am na cëslaay bu wér ci diine boo xam ne moo ko waral ñu mën koo jëfee te loolu dinañ ci ñëw du nekk ci wàllu cadre jaamu yàlla yi ñuy def mais day nekk benn jëf boo xam ne day nekk en rapport ak mbiru jaamu yàlla. benn jëf boo xam ne dafa am nekk en rapport ak benn intérêt benn njariñ loo xam ne ci diine dañ koy séentu ñu jaar ci benn jumtuwaay benn jëf def ko comme jumtuwaay pour àgg ci njariñ loolu mën na am ci ginnaaw yonent bi alayhi salatu wasallam ñu def ko wala jaamu yàlla gi yonent bi alayhi salatu wasallam ci jamono mu jàngalee ko noo xam ni daf fee jóge am tënk bu mu fi tënkoon boo xam bi mu fi jógee tënk boobu tinkee ko loolu bu boobaa bu fekkente ni dellu nañ ci yu mel noonu cëslaay lañ gis ci diine loo xam ne may nañu sañ-sañ pour ñu mën caa dellu même bu fekkee ci lu jiitu dañ koo bàyyi woon loolu kenn du ko tuddee bidaa. lu mel ne masalan bàyyi gi mu bàyyi woon di naafila ci jàkka ji weeru koor ak mbooloo dañu xam sabab bi taxoon mu bàyyi ko bi mu fi jógee sabab boobu muy illa boobu teggeeku nit ñi delluwaat ci loolu buñ ko jëfee ci ginnaawam kenn du ko tuddee bidaa. naka noonu tamit yeneen masalih yi nga xam ne wala yeneen wasaa'il yi nga xam ne ay jumtuwaay la ci lu mel ne Ousmane ibn Affan yokk bi mu yokkoon beneen nodd ci bisu àjjuma loolu tamit ba léegi dañuy xam ne am na benn mbir bu ko waral bu fi nekk boo xam ne ci jamono yonent bi alayhi salatu wasallam nekku fi woon. kon imma mu nekk ne ci jamono yonent bi alayhi salatu wasallam am na ngànt bu taxoon defu ko loolu rek moo taxoon defu ko mu jóge fi ngànt li dañ ñu ne léegi mën nañ ko def wala mu nekk ne lu tax mu def ko ci jamonoom nekku fi woon mu jóge fi loolu ñëw ñu gis ne loolu ñëw dafa nekk lu wér lu lislaam tenir compte bu boobaa kon loolu dañu am sañ-sañ ci def ko. buntu la boo xamante ni buntu bu jara taxaw la mais ak temps bi nu muy xatee duñ ci mën a taxaw trop ku mel ne alimaamu Shaatibi développé na ko ci al muwaafaqaat ak ku mel ne Cheikh al Islam Taymi rahimahullah ci iqtidaa siraat al mustaqim mu daal di wax ne fal bidaatu fi urfi shar madmuma lii Ibn Hajar wax Ibn Hajar al Asqalaani moom moo ko wax mu ne fal bidaatu fi urfi shari madmuma mu ne bidaa ci dégg-déggu lislaam lu ñu ŋàññ la amul lenn luñ ci jël di ko rafetlu daf ne fi urfi shar madmuma loolu mooy qaayida bi ci buntu bi ñuy waxtaanee ci règle bi mooy al bidaatu mulaazimatun li dam mooy bidaa dafa ànd ak ñaawlu bu ko lislaam ñaawlu rafetloo ko mosuñu gis fu lislaam rafetloo bidaa
dinañ ci ñëw ci kanam ci liñ ci ñi ciy tàqale di ci def ñaari xaaj bañ ciy baaxal ak biñ ciy ñaawal loolu dinañ ci taxaw mu ne bi xilaafi luga mu ne loolu wute nag ak utilisation bi ci làkk arab mu ne ci làkk arab bu dee bidaa da nga ko jëfandikoo mën naa ñaaw comme mën naa rafet mais boo delloo ci texte diine yi doo ci fekk mukk bidaa bu ñu rafetlu loolu nag fa la nit ñu bëri juumee njaxas gu bëri gu nit ñi di jaxase ci buntu bidaa foofu la nekk moo Ibn Hajar différence bi mu def fi entre al urfu shar'i wal isticmaalu lugawi mooy utilisation wu baat bi ci dégg-déggu lislaam lu ñaaw rek la ak utilisation baat bi ci làkk mën nañ koo xàjjale def ko lu rafet ak lu ñaaw en fonction de li fi juddu ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg nag nit ñi ñaar yooyu la ñuy jaxase Ibn Hajar def fi différence bi ne bi xilaafi luga mu ne fa inna kulla cheyin uxdita ala gayri mithaalin yusamma bidaa sawaun kaana mahmudan aw madmuman mu ne lépp lu ñu sos rek ci loo xam ne amul lu ko jiitu exemple bu ko jiitu mu ne ci làkk arab bidaa lañ koy tuddee moo xam lu ñaaw la wala lu rafet la loolu mooy ci làkk mais pas ci diine mu daal di wax ne wa kada alqawlu fi lmuxdasati fi lamri almuxdas alladi warada fi xadisi aïchata radiallahu anha man axdasa fi amrina hada fa laysa fa huwa rad man axdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa rad noonu la xadis bi demee mooy xadis bi nekk saxi muslim beneen définition bi ci des mooy ñi jël bidaa jox ko sens bu yaatu boo xam ni dañ ci dugal jaamu yàlla ak leneen mbir yi nga xam ne ay jumtuwaay la yu nit ñi di jëfandikoo lépp ñu jël ko dugal ko ci sens bi nga xam ne ñoom sensu làkk arab lañ gën a dem que sensu jëfandikoo bi ko l'islam jëfandikoo ci ay tegsam al Izz ibn Abdissalaam daf ko définir ci alqawaid mooy alqawaid al kubra di téere bu am solo bu mu def di ci wax ci almasalih wal mafasid dafa wax ne albidaatu fi'lu ma lam yu'had fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bidaa mooy def loo xam ne xamuñu ko woon ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalaam bu boobaa boo ne def loo xam ne xamuñu ko woon ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalaam tàmbaleel ci dajale gi Abu Bakar radiyallahu anhu dajale kaamilu alquran bi bind ko tàmbaleel foofu da nga naan bidaa la mais boo ko laajee daf naan la bidaa bu rafet la ndax ñemewu koo taxé bidaa bu ñaaw léegi comme définition bi dafa large ci côté làkk arab la gën a jëm que ci jëfandikoo bi baat bi islam jëfandikoo baat bi léegi ñoom dañoo daal di xaajale bidaa def ko ay xaaj ne bidaa juróomi xaaj la bu war bu ñu sopp bu xaram bu ñu sib ak bu dagan mais juróom yooyu noonu ay ahkam taklifiyya dañ koy tuddee muy ay atte yoo xam ni ay tegtal ñooy ñëw ci lislaam tegtal ne mbir mi dafa xaram mbir mi dañ koo sib mbir mi dafa war mbir mi dañ koo sopp mbir mi dafa dagan tegtal mooy ñëw tegtale ko loolu du àtte boo xam ne nit ki da koy waxantu ni mais tegtal mooy ñëw tegtale ko mbir bu lislaam tegtale ne lu war la nga wëlbatiku melalaat ko melokaanu bidaa loolu problème bu rëy la naka ngay jële benn mbir ne dafa nekk lu waajib lu war ndax da ngaa gis tegtal buy wane ne lu war la nit ki mu def ko ba noppi nga wëlbatiku ne bidaa la kon génn nga ci saa si ci définition wu l'islam naka la l'islam déggee bidaa yaa ngi wax ci làkk en fonction de mbir mi am gu mu fi amoon ak ñàkk am gu mu fi ñàkk am ci cadre boobu ngay waxee mais waxatoo ci définition boo xam ne sens bi mi ngi dellu ci l'islam bu ñu xoolee nag ŋàññi gi nga xamante ni moom la ñuy ŋàññi bidaa dafa safaanoo ak topp gi ñuy suñu borom subhanahu wa taala topploo yonente bi alayhi salatu wasalam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju allah wal yawm al axir wa dakara allaha kathira qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dunubakum dafa safaanoo ak roy gi ñu royloo ak topp gi ñu topploo ndax ki ngay topp mënoo koo jiitu boo ko jiitoo rek toppatoo ko kon dañu ko royloo dañu ko topploo moom alayhi salatu wasalam te noonu la nekkee woon saxaaba yi loolu la leen jàngal ci xadis tamit xadisul Irbaad ibn Saariya li yonente bi alayhi salatu wasalam waxoon mooy usikum bi taqwallahi wa sam'i wa taa wa in abdan xabashiyan fa innahu man ya'ish minkum fa sa yara ixtilaafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrashidin almahdiyin fa tamassaku biha wa addu alayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathati al umur fa inna kulla muxdathatin bidaa fa inna kulla muxdathatin bidaa ci xadisu Jaabir tamit daan na faral di wax alayhi salatu wasalam buy tàmbali waxam naan inna asdaqal xadiisi kalaamullah wala kitaabullah wa xayral hadyi hadyu muhammadin wa sharral umuuri muxdasatuha wa kulla muxdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala wa kulla bidaatin dalaala loolu la yonent bi alayhi salaam daan wax Cheikh l'Islam Taymi rahimahullah nee na loolu règle générale la kulla bidaatin dalaala bépp bidaa lépp lu ñu sos suñu diine ji ak réer la nee na loolu règle générale la ndax yonent yàlla bi alayhi salaatu wa salaam mooy ki dàq jàngale ci koy jàngale mooy ki gën a leer ay wax mooy ki gën a mën a jubbanti nit ñi du jël benn règle di ko répété ci dundam giiru dundam
di ko baamu bis bu nekk di ko wax ci kanamu saxaaba yi te fekk ne règle boobu am na luñ ci war a seppee loo xam ne bokku ca te mosu koo leeral. bu fekkoon am na bidaa bu ñuy seppee ci bidaa di wax ne bidaa bu rafet la du bidaa bu ñaaw kon yonent bi alayhi salaam di fi nekk di dund ak saxaaba yi naan leen bépp bidaa sànkute la bépp bidaa sànkute la bépp bidaa sànkute la ba jóge fi musu leen a wax ne la lu dul bidaa sàngam musta am. léegi loolu ne li muy wane mooy ne qaayida boobu qaayida amma la muttarida la maa daxala hatta istithna mooy amul lenn luñ ci mën a tënk ci règle boobu ni ko yonent bi doon alayhi salaatu wa salaam doon waxee noonu lañ koy bàyyee. Abdullah ibn Mas'ud daan na wax naan ittabiu wala tabtadiu faqad kufitum. Abdullah ibn Mas'ud daan na wax naan topp leen te bañ di fent amoo lenn lu ñu leen fi bàyyi loo xam ne dañ leen wax ngeen defal ko seen bopp li ngeen waroon def yëpp defal nañ leen ko li ngeen war a def yëpp jàngal nañ leen ko. daan na wax tamit naan al iqtisaadu fi sunna xayru min ash-shihaadi fi l-bidaa. nit ki tënku ci sunna tënku goo xam ne dafa diggi doomu nee na moo gën fuuf muy dem ci loo xam ne du sunna dañ koo fent mu cay góorgóorlu ci rey boppam. loolu Abdullah ibn Mas'ud daan na ko wax solo nañ ko tim jële ko ci ku mel ne Abu Darda. Abdullah ibn Umar daan na wax naan kullu bidaatin dalaala wa in raaha annaasu xasana. bépp bidaa bu ñu fent ci diine ji sànkute la même bu ko nit ñi jàppee lu rafet même bu ko nit ñi jàppee lu rafet déggal wax ji mu wax bu baax ne wa in raaha annaasu xasana ay wa in dannaha annaasu xasana même nit ñi bu ñu yaakaaree ne lu rafet la xamal ne lu ñaaw la. tayib alimaamu Shaatibi rahimahullah ci ŋàññi bidaa ak ñaawlu ko daf ko tënk ci juróomi point bu njëkk bi mooy wax ji mu wax ne xelu doomu aadama mënta demal boppam moom kese ci mbiru diine di ci xam lan la war a def ak lan la warta def xel bu ci duggee rek sànkute la jëm. mu daal di développé loolu xëy na mënuñ ci taxaw trop ci ni mu ko expliqué comme ni ñu ko waxee woon ci commencement wax ci wane ne xelum nit kese boo xam da caa sukkandiku mënu koo yóbbu ci mu xam mbiru suñu borom ne lii mooy li ci baax lii mooy li yàlla bëgg lii lañ war a def lii lañ war a def. kon ci li mën a tënku ba jub mooy ci li yàlla subhanahu wa taala jox yonent bi alayhi salatu wasalaam wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. loolu rek moo mën a teg nit ki ci njub. ñaareel point bi mu waxaat mooy ne sharia bi yàlla jox yonent bi alayhi salatu wasalaam di diina ji mu ko jox dafa mat amul lu ci manqué bañ koy mottali. al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. mu jëfandikoo ñaari baat yu bokkul al ikmal wa itmaam. bi muy wax ci diine akmaltu la wax bi muy wax ci xéewalam atmamtu la wax ñaari baat yi bokkuñu sens. akmaltu mooy alkamaalu alladi laa yaqbalu ziyaada mooy diine yàlla da koo matal mat goo xam ne mënee su cee yokk bu dee nag xéewal gi daf ne da koo mottali mooy xéewalub njub gi nga xam ne lu suñu diine di gën a mat muy gën a mottaliku ci ñun yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi mu fiy jógee taxaw na ci kanamu saxaaba yi xamal leen ni lépp lu ko yàlla joxoon jottali na ko bañ seedeel ko loolu ci taxawaayam boobu ci xijjatul widaa ci la yàlla wàccee aaya ji ci bis boo xam ne ñëpp xam nañ bis ban bis la di bisu Arafa yonent bi alayhi salaam taxaw diggu bëccëg yàlla wàcc mu aaya ji ba ab yahudi ñëw ci Omar ibn al-Khattab ne ko yéen jullit yi am na aaya bu wàcc ci yéen boo xam ne bu doon ci ñun la wàcc bis bi mu wàcc dañ koy def feet bisu feet lañ koy def mu ne ko ban aaya la mu ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum mu ne ko xam nañ ban bis la wàcc fan la wàcc ak ci jan jamono la wàcc xam nañ ko. kon loolu li muy ñuy yëgal ak li mu ñuy xamal lu rëy la yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi fi aaya bi wàccee ci moom ñetti weer la dundaat daal di génn àdduna. ñetti weer yi boo ko dajalee ci ñetti weer la dundaat naam waaye ci lim dundaat sax matul ñetti weer ndax juróom-ñett fukki fan ak ñaar la muy 82 jours daanaka la defaat ci kaw suuf génn àdduna ginnaaw bi amul lu fi wàccaat ci ay atte yu bees yoo xam ne laata aaya bi di wàcc nekku fi woon. ñetteelu point bi mooy al imam al-Qurtubi li mu wax ne al mubtadi' mu'anidun li shar' mu ne ki nga xam ne mooy sos ci diine daa mel ne kuy dëgëranteeg bopp ak diine ak ki nga xam ne mooy jàngale ci diine ndax ki jàngale ci diine da koo jox dara ne ko defal lii jëlal lii yamal ci lii moom mu ñëw ne déedéet man mën naa defal sam bopp mën naa cee yokkal sam bopp mën naa xamal sam bopp nee na daa mel ne kuy dëgëranteeg moom bopp te noonu loolu ci sànkute rek lay yóbbu nit ki. nee na loolu moo tax Omar ibn Abdul Aziz mi bind benn téere di ko yónnee kenn bokk na ci li mu ko waxoon mooy tënkul ci yoonu mag ñi fi nekkoon di saxaaba yi yem ci li ñu yem doyloo la ñu nekkoon
xam ne loola ci kaw xam-xam lañ ca yemee woon. li fi nit ñi fent ci ginnaaw bi ñoom ñoo ko leen ko gënoon mën a xam fuuf, waaye dañoo xam ne njub nekku ci, mbaax nekku ci, moo tax ñu bàyyi ko fi. kon bu ñu ko bàyyee ci kaw xam-xam tamit lañ ko bàyyee. kon ñoom ci kaw xam-xam lañ doon toppee, ci kaw xam-xam lañu doy loolu ñu doon topp, ci kaw xam-xam tamit lañu bàyyee yi nga xam ne nit ñi fent nañ ko te ñoom ñoo leen ko gënoon mën a fent waaye defuñu ko. ñeenteel bi mu wax ne ki nga xamante ne bi mooy def bidaa dafa mel ne dafa teg place am ci place yàlla mi nga xam ne moo war a yoonal wala yonent bi alayhi salaatu salaam. ndax xataa yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla daf ko digaloon ne ko na jottali li ko yàlla jox. wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyin yuuxa. daawul wax ci ay gis-gisu boppam ak bëgg-bëggu boppam, lim daan wax yépp waxyu la bu ko yàlla wax. lim daan wax yépp la ko suñu borom subhanahu wa taala wax la. moo tax yàlla subhanahu wa taala ne wa anzala allahu alayka alkitaba wal xikmata wa allamaka ma lam takun taalam. mooy ne kon lim doon jox, lim doon jàngale moom yonent bi alayhi salatu wasalaam ci yàlla la ko jële, yàlla moo ko xamal, mais nekkul ay waxi boppam. léegi moom sañ-sañ boobu mu amul woon ci di wax ci diine yàlla ak di ci def ay bëgg-bëggi boppam, moo tax sax boo gisee ci wàllu ijtihaad buñ koy wax ci diine ñu koy définition boo xam ne daf ciy génne al waxyi, daf ciy génne al waxyi mooy nit ki xam-xam boo xam ne daa góorgóorlu ba xamal ko boppam, loolu lañ tuddee ijtihaad. bu ko defee dañ li tax ñu naan góorgóorlu ba xamal ko boppam c'est pour bañ ci boole wax yu, ndax yonente bi alayhi salaatu wa salaam li mu daan jàngale kenn du ko tuddee ijtihaad. xam-xam la bu ko yàlla baaxee jox ko mu ko daan jottali. léegi moom loolu mu doon def joxuloon boppam sañ-sañu di tëral boppam ci wàllu diine lu ko neex rek mu def, mais da ci daan dellu ci li ko yàlla di jox. ki nga xam ne mooy jëfe bidaa moom dafa mel daa jox boppam prérogative ak sañ-sañu ne moom mën na ñëw moom di dindi ak di dindi ci mbiru diine. te loolu cër boobu yàlla rek moo ko am. moo tax yàlla ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llaah. ñi nga xamante ne bi dañuy topp ku leen di tëral ci diine ñuy def di bàyyi en fonction li leen kooku di tëral, yàlla daf ne ñooñu ndax dañ leen jël def leen ay bokkaale ak yàlla. mooy sañ-sañ bi ñu leen jox ci li ñu tuddee ak tashri' xaqu tashri' àq la boo xam ne yàlla rek moom moo mën a tëralal nit ñi ci wàllu diine la ñuy def ak lu ñu dul def. bu nit joxee boppam sañ-sañ boobu dafa mel ne dafay méngale boppam ak yàlla. beneen ba ci des mooy li alimaamu Qurtubi alimaamu Shaatibi rahimahullah wax ne li nga xamante ne bi mooy bidaa mu ne ittibaaun lil hawa. ndax bi muy wax ci sabab yi tax nit ki di def bidaa ci diine daf ne mooy ñàkk a xam, am rafet njortu ci xel, mooy taxsinu zann bil aql, al jahl taxsinu zann bil aql. nit ki ñàkk a xam-xam fu mu néew rek sos ci diine dafay bëri. nit ki rafetlu xelam, wóolu xelam lool, naw xelam ba jiital ko ci diine yàlla ji, neen day yóbbu nit ci bidaa. beneen bi ci des ñetteelu sabab bi mooy ittibaaul hawa, mooy topp bëgg-bëgg. ci la indee aayatu yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi bilxaqi wala tattabici lhawa fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabicuuna ahwaahum wa man adallu mimman ittabaca hawaahu bi gayri hudan min allah. mu ne loolu li muy wane mooy nit ki toppul njub lenn rek moo koy dese lu mën a topp mooy bànneex. kon ku topp bànneex toppuloo njub. wa man adallu mimman ittabaca hawaahu bi gayri hudan min allah. mu ne kon ñaari bunt moo fi nekk, ittibaaul hawa wala ittibaaul huda. ñaar yooyu moo fi nekk, topp njub wala topp bëgg-bëgg. ñi nga xamante ne bi dañuy topp seen i bëgg-bëgg tegu nekkuñ ci njub. sa diine boo ci dugalee sa bëgg-bëgg ak say gis-gisu bopp rek asxaabul ahwa lañ leen di tuddee. moo tax Cheikh Islam ne ñi daan def loolu as-salaf dañu gisoon ne pour gën a adapté bu ñu leen mën a tuddee mooy asxaabul ahwa, mooy borom bëgg-bëgg yi, ñi nga xam ne seen i bànneex lañ jiital ci seen diine. bu ñu xoolee nag bidaa comme ni ñu ko waxee woon sànq ci définition bi ñaari xaaj la, bidaa xaqiqiya ak bidaa idaafiya. loolu mën nañ ci taxaw tuuti mais la bas mën nañ ko romb. leneen li ci des mooy ñiy xaajale bidaa di ko def bidaa xasana ak bidaa sayyi'a. mooy ñi nga xam ne dañuy jël bidaa xaaj ko ñaari xaaj ne bii bu rafet la bii bu ñaaw la. lan mooy cosaanu loolu liñ ci xam mooy léeg-léeg li ñuy dellu ci li Umar ibn al-Khattab waxoon ne ni'matul bidaatu haadihi, mooy bi nga xamante ni daje na mbooloom jullit yi ci jamonoom bi mu jiitee jullit ñi mu romb ci jàkk ji gis nit ñi di julli. ñi di julli am ñoo xam ne ñoom kese seen bopp ñooy julli par kenn am ñoo xam ne dañuy def mbooloo da ngay gis kuy julli ñaari nit nekk ci ginnaawam wala ñetti nit wala ñeenti nit, mais daal nekkuñu groupe, dañoo tasaaroo. am na ñu doon julli mbooloo ci jamono jooju mais ñoom ñëpp ànduñu woon ci ginnaaw benn imam. Omar bi mu leen rombee radiyallahu anhu dafa wax ne ñi de ku leen dajale woon ci benn imam moo gën. fekk dañ doon naafila ci guddi weeru koor ci jàkka ji
ci la leen dajale jiital ci ñoom Ubay ibn Kaab mu leen di jiite mu romb fa gis leen ñuy julli mu ne ni'matul bidaatu haadihi wallati yanaamuuna anha afdal gaa yi daal di laxasu ci loolu ne li muy tekki mooy Omar daf ne li mu def bidaa la bidaa bu rafet la kon bidaa bu rafet am na ci diine Omar ibn al-Khattab li mu def du bidaa comme ni ko imaamu Tartushi waxee ci alxawaadis ci wane ne mbir la moo xam ne yonent yàlla bi alayhi salaatu wa salaam def na ko jàngale ko ci jamonoom ba nit ñi xam ne lii lu mu bëgg a def la waaye comme li Aïcha radiyallahu anha wax ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam in kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yada'u al amal wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi maxaafata an ya'mala bihi nnaas fa yufrada alayhim yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan na bëgg a def mbir waaye mu ragal bu ko defee nit ñi topp ko ci sax ci mbir moomu di ko def yàlla farataal ko ci ñoom tax mu bàyyi ko loolu moo ko daloon ci loolu mu doon def ci di naafila ci guddi gi ci jàkka ji nit ñi di ko ci topp muy julli nit ñi di julli ci ginnaawam mu xam ne nit ñi ngi julli ci ginnaawam ba jàkka ji commencé bari nit mu bàyyi bi mu bàyyee daf leen xamal li tax mu bàyyi ko sabab bi mooy ragal yàlla farataal ko ci ñoom bi mu demee ba newatu fi jóge fi Omar ibn Khattab ñëw ba ci jamono mu delloo nit ñi waat ci loolu al-Imam Tartushi nee na boo ko xoolee ci côté boobu mën nga ko tuddee bidaa ndax ginnaaw bi kenn dekkalaatu ko ku dul Omar kon dekkal googu mu ko dekkal boo jëfandikoo baatu bidaa ci loolu ci làkk arab mënees na koo nangu mais bu dee ci wàllu diine jëf ju wér la ju yonent bi jàngale kenn du ko tuddee bidaa bi mu ko defee itam saxaaba yëpp ànd ceeg moom ijmaa lañ koy tuddee loo xam ne ijmaau saxaaba yi moo dëppoo ànd ci loolu kenn du ko tuddee bidaa ci diine ndax ijmaau saxaaba dalil la wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira ijmaau salaf ijmaau saxaaba yi ci mbir tegtal la kon loolu kenn du ko tuddee bidaa kon mënoo ko jox beneen sens bu dul loolu ko al-imam at-Tartushi wax ci jaanib boobu nga koy dugal mais mënoo koo jël coppati baat bi déggee ci lu la neex waxu nit bu waxee da ngay xool ci contexte bi mu ko waxee lan la waxam war a mën a tegtale ci moom li mu ci bëgg pas yow li mu ci bëgg a déggee bu dee waxu nit ku nekk rek da ngay xool li nga ci bëgg a déggee nga déggee ko ci waxu ku la neex mën nga koo yàq détourné ko loolu lañ tuddee ta'wilul fasid al-imaamu as-Suyuti ci al-amru bil ittibaa wa nahyi an al-ibtidaa dafa toxaloon jële ci al-imaamu Shaafi'i wax jooju mu waxoon ne al bidaatu bidaataani bidaatun mahmuuda wa bidaatun madmuuma fa maa waafaqa sunna fa mahmuud wa maa xaalafa sunna fa madmuum loolu solo nañ ko jële ko ci Shaafi'i ku mel ne al-Bayhaqi wala ku mel ne Abu Nu'aym ci Hilyat al-Awliyaa ñu solo ko jële ko ci Shaafi'i rahimahullah mu wax ne bidaa ñaari xaaj la bidaa boo xam dañ koo gërëm ak bidaa boo xam dañ koo ŋaññ lu dëppoo ak sunna lu ñu gërëm la lu safaanoo ak sunna mooy lu waroo ak sunna lu ñu ŋàññ la léegi xoolal définition boobu ko Shaafi'i jox xam nga bu yamoon yàlla moo xereñ ci ay mbiram ndax yàlla mi def al imaamu Shaafi'i bi mu waxee ne bidaa ñaari bidaa la yamul ci li mu wax yamul ci loolu mais dafa définir ñaari bidaa yépp lan la ci jublu mu ne bidaa bu ñu rafetlu bu baax bu ñu gërëm mooy loo xam dafa dëppook njàngale yonente bi alayhi salaatu wa salaam bidaa boo xam ni dañ koo ŋàññ mooy bu safaanoo ak jàngale yonente bi alayhi salaatu wa salaam définition boobu alhamdulilah lañ ci war a wax ndax bu ko deful woon àdduna tukki ndax da ngay gis ay nit ñëw jël ko daal di ci tatafu laxasu ci ne al imaamu Shaafi'i imaam bu mag la imaamu dunya aalim kabir borom xam-xam la min al a'immati al muttabain moom moo wax ne bidaa ñaari xaaj la bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw ndax bu yamoon ci foofu définiru ko lu neex waaye mu jël ko dugal ko ci biir waxam comme na ko nit ñi di defee comme ni ma ko waxee léegi ci waxu Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mooy ittibaaul mutashaabihaat bi ñuy def ne li yàlla wax ne fa amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ittibaaul mutashaabihaat mooy bu nit waxee wax joo xam ne dafa am ak yaatal gu ci am ak booyal gu ci am doo jéem a xool lan la borom wax ji namm ci waxam ci seetlu wax ji naka la ko waxee ak fan la ko waxee doo lijjanti loolu li ngay xool mooy yaatu bi nekk ci wax ji moom ngay jël yow dugal ci li nga ci bëgg a dugal déggee ci li nga ci bëgg a déggee loolu lañ tuddee ittibaaul mutashaabihaat léegi boo xoolee même as-Suyuti rahimahullah bi mu ñëwaatee ci wax jooju ash-Shaafi'i wax ci téereem boobu de al-amru bil ittibaa wa nahyi an al-ibtidaa dafa wax loo xam ne daf lay gën a feddalil ne seen définition boobu ak seen xàjjale boobu istilaax la istilaax mooy ci wàllu fiqh ñoom dañuy jàngat mbir yi nga xam ne mooy feeñ ginnaaw bi fi yonente yàlla bi jógee ci li nit ñi di def ci wàllu diine ñu koy teg ñaari xaaj yi nga xam ne dafay dellu ci ay règles yoo xam ni ay règles l'islam la
ay tegtalu lislaam la ne ay mbir yu mën a nekk la ñoom dañ koy tuddee bidaa parce que nekku fi woon waaye am na lu tax mu mën a nekk ñu ne xasana lu rafet la loo xam ne nit ñi dañ caa sóobu ci ay mbir di ko def ci ay ñaawteef yoo xam ne day yàq diine ci lu fi nekkul woon ñu tuddee ko bidaa sayyi'a. définition boobu ak explication boobu bokkul ak façon bi nga xam ne moom la lislaam jëfandikoo baatu bidaa mooy li ma waxoon léegi ci alimaam ibnu Hajar li mu wax ci ne bidaa moom ci dégg-déggu lislaam lu ñu ŋàññi la kenn mësu koo rafetlu wala ñu wax ne am na ci bu rafet mais bu faqih bi jàngat ci wàllu fiq ñëwee moom def ko ñaari xaaj nga déglu ko mu wax détaillé di nga xam ne li muy wax ni istilaax la dellootul ci utilisation wu baat bi ci lislaam mais ci utilisation wu baat bi ci wàllu xam-xamu fiq ci la koy wax loolu nag des fois nit ñu bari dañ ciy xalangu yu méttee mooy jël baat yi sens yi nga xam ne moom la ko texte yi jox ci alxuraan ak sunna nga jël ko jaxase ko ak sens yi nga xam ne ñiy wax ci xam-xam ñoom sens boobu lañ ko jox léeg-léeg da ngay gis am na ñoo xam ne dañ ciy def ay njaxas yoo xam ne yu doy waar la ci buntu boobu alimaam ibnu qayyim rahimahullah wax na ci bi muy wax ci at-ta'wilul fasid. ibnu rajab alhanbali dafa wax ne muraadu shafii radiyallahu anhu ibnu rajab dafa wax ci jaami ulum wal xikam mu ne alimaamu shafii li mu namm ci wax jooju mu wax anna asl al bidaati al madmuma ma laysa laha aslun fi shariati tarjiu ilayhi mu ne bu ñuy wax ci cosaanu bidaa bu ñu ŋàññ mooy bidaa boo xam ne amul cëslaay bu muy dellu ci lislaam tegtal bu koy tegtale ci lislaam buy wane ne jëf bi mën naa nekk ndax réeglu lislaam yi yaatu na yaatu boo xam ni adawaat yooyu ñu tuddee adawaatul istinbaat moom la ñu jàngee nawaazil yi mooy jëfu jaam ñi xam nga boo gisee xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu mën a tegtalu ci texte yi mooy li ñu tuddee science économie wu l'islam mooy li nga xam ne mooy tegtale yi ñëw ci yi tegtale wàllu jëf ñu ko tuddee adillatul ahkam bu dee ci alquran lu tolloog juróomi téeméer yu teg tuuti la ci ay tegtal ci ay aaya bu dee ci sunna ahadis yi fukki junni ak benn ak lu teg tuuti moom mooy li ñu tuddee adillatul ahkam loolu dañ tuddee mahsuura mooy dafa nekk lu limité wu lu tënku alors que jëfu jaam ñu tënkuwul nit ñi chaque jour seen i jëf mi ngi évoluer di am ay changement yu ci am ñu am lu ñu tuddee ay nawazil ay mbir yu bees yoo xam ne dafa am yoo xam ne amul woon ci jamono yonente bi alayhi salatu wasallam naka lañ koy attee diñ koy attee mooy ci lislaam tegtal yi dañ koy jël tabax ci ay règle yooyu noonu moom lañ jël di ko appliqué ci mbir yi nga xam ne mooy judd mbir yi nga xam ne mooy sosu mu mel ne comme aaya bi wàccoon ci jamono yooyu moom moo ñëw di atte jëf bi tey xadis bi yonent bi waxoon ci jamono jële am lu mu ci waxoon atte boobu moom nga jël teg ko ci lii tey parce que da ngay xam yàlla fi muy teg atteem ci jëf yi ci ban point la ko lonk point boobu moom ngay jël def ko benn règle générale ba bépp mbir bu ñëw nga gis ci même mbir bi nga jël ko jox ko même atte bi loolu noonu moom la ñuy mën a xamee kon mbir yi ñëw lenn lu nekk fan lañ koy delloo ci atte yi ñuy dem mais bu dul woon loolu kon li fi judd lépp ci ay mbir ci ay jëf yi nit ñi di def kenn du ko mën a atte ndax dañ naan alxuraan wàccatul yonent bi jóge na fi mais yonent yàlla bi jàngaleewul noonu l'islam saxaaba yi ni mu leen tàggatee xamoon nañ ne lu jëf yi changé li nga xamante ni mooy atte yi dafay adapté wu selon ni nga xam ne noonu la jëfu jaam ñi di atte te loolu moom la saxaaba yi doon jëfee radiyallahu anhum moo tax Omar ibn al-Khattab sañ ñëw ci yonent bi alayhi salaatu ci Abu Bakar as-Siddiq ne ko inna al-qatla qad istaharra bil muslimin jullit ñi ngi dem Yamaama di fa xeex ci xurubu ridda ak Musaylama ñu bëri ci ñu mokkal alxuraan faatu nañ foofu bu ñu continuer ci nii ñi mokkaloon alxuraan ñi ci ëpp dinañ faatu bindal alxuraan bi Abu Bakar li mu ko wax mooy kayfa af'alu amran lam yaf'alhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naka laa mën a defee loo xam ne yonent bi alayhi salatu wa sallam defu ko mu ne ko innahu la xayr wallahi innahu la xayr lu baax la léegi loolu li nga ciy déggee mooy lan mooy xam nañ ne am nañ ci diine lu leen may ñu am sañ-sañu def loolu te du dugg ci lu yonent bi waxoon ne kullu bidaatin dalaala ni leen yonent bi jàngalee yar leen moo tax ñu mën a xam loolu moo tax Omar ibn al-Khattab yonent bi alayhi salatu wasallam ku naanoon sàngara ci jamono mu dóor la ñeent fukki yar bi Omar ñëwee gis ne ñeent fukki yar yi taxatul nit ñi bàyyi naan sàngara mu def ko 80 loolu moom la Omar ibn Abdul Aziz daan wax naan tuhdathu linnaasi aqdiya ma ahdathu min fujur nit ñi dañ leen di sosal dañ leen di fental mu jëfandikoo baatu fent te du fent
ndax lu ñuy sukkandiku ci ay tegtal ak ay règle générale la ci lislaam xam-xam moo koy def mu ne nit ñi dañ leen di fental ay atte lu tolloog li ñuy fent ci ay caay-caay muy ci caay-caay gi nit ñi di def dañ leen ciy fental loolu la ci Omar ibn Abdul Aziz namoon mu daal di wax ne wa hiya al bidaatu fi itlaaqi shar'a mu ne loo xamante ni bii dañ koy ŋàññ ci bidaa mu ne li alimaamu Shafii bëgg a wax mooy li ñuy ŋàññ ci bidaa mooy loo xam am cosaan amul cëslaay ak tegtal bu muy sukkandiku ci lislaam mu ne loolu la ñuy tuddee bidaa ci dégg-déggu lislaam mooy lu ñu sos mu ne wa amal bidaatul mahmuda mu ne nag bu dee dañuy wax ci bidaa boo xam ne dañ naan bidaa la ba noppi ne lu ñu gërëm la lu baax la mu ne fa ma waafaqa sunna mooy loo xam ne daal dëppoog sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy kon daa am tegtal yu jóge ci sunna yu wane ne loolu lu wér la te loolu normalement ci shara ci lislaam dootuñ ko tuddee ci bidaa bu ko nit ki tuddee bidaa rek ci wàllu istilaax lay wax ci istilaax mooy ci tëralin ci xam-xam lay waxe mu ne yaani ma kaana laha aslun min as-sunnati tarji'u ilayhi mu ne bidaa boo xam ne dafa am tegtal bu wér bu muy dellu ci sunna mu ne boobu bidaa mahmuda lañ koy tuddee mu ne wa innama hiya bidaatun lughatan la shar'an rahimahullah al-imam ibn rajab ne bu boobaa loola mën nga koo tuddee bidaa ci làkk mais ci lislaam nekkatul bidaa ndax am na tegtal ci sunna bu ñëw di ko tegtale lii la al-imam ibn rajab rahimahullah wax mu ne wa innama hiya bidaatun lughatan la shar'an li muwafaqatiha sunna ndax dëppoo bi mu dëppoog sunna mënu koo def ba noppi nga koy tuddeewaat bidaa loolu mi ngi ko wax ci jaami' al-ulum wal hikam as-Suyuti ci boppam bi mu tuxalee maanaam li ëpp ci thème bi duñ ci mën a jaar bu heure julli jotee ñu taxaw doyloo liñ jot a wax ba yàlla def ñu amaat beneen jotaay insha allah ndax muhaadara boo xam ne da ngay bëgg a ard ay wax wala ay subuhaat ay lënt-lënt ci benn masala di ko traité benn par benn dafa xaw a éparpillé wu thème bi dafa xaw a yaatu ya Cheikh Ousmane thème bi dafa xaw a yaatu boo bëggee ci benn jataay nii nga ni da ngay wax ci lépp day xaw a jafe kon bu yàlla defee heure julli jot rek mën nañ doyloo li ñu ci jot a wax li ci des ñu bàyyi bu ñu amee beneen occasion insha allah as-Suyuti ci boppam dafa wax ne fal bidaatu lxasana muttafaqun ala jawaazi fi'liha wal istihbaabi laha mu daal di wax ne rajaa athawaabi liman xasunat niyatuhu fiha mu ne bidaa boo xam ne bidaa bu rafet la ñëpp dëppoo nañ ci ne lu nit ki sañ a def la te lu ñu sopp la nit ki mën na koo def am yaakaar ne yàlla dina ko ci fay bu fekkee yéeneem nekk na yéene boo xam ne yéene bu set la yéene bu rafet la mu ne wa hiya kullu mubtadain muwaafiqin li qawaacidi shariati gayra muxaalifin li cheyin mu daal di wax ne mooy bépp mbir boo xamante ni dañ koo sos kullu mubtadain mbir boo xam ne dañ koo sos mu nekk muwaafiqin li qawaacidi sharia mu nekk lu dëppoog règle mu jëfandikoo baatu qawaacid mooy règle yi ma la doon wax mu ne lépp lu ñu sos lu dëppoog règle sharia yi ci ne amal nga ko ay tegtal yoo xam ne ci nga koy delloo ci ne li sañ nañ koo def même bu fekkee ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasallam dañ ko def mu ne loolu bu boobaa dëppoowul safaanowul ak ni diine santaane safaanowul ak tegtalul islaam yi mu ne loolu boobaa bi daa xasana lañ koy tuddee mu ne wala yalzamu min fi'lihi mahdurun shar'i te boo ko defee amul lenn luñ la tere loo xamante ni dina la ci fekk lii la as-Suyuti wax ginnaaw bi mu tuxalee wax ji ash-Shaafi'i wax ci ne al bidaatu bidaataan bidaatun mahmuda wa bidaatun madmuma kon boo dégloo li Suyuti wax da nga ciy déggee ne ñoom seen xàjjale bi ñu ko xàjjale ci wàllu istilaax la gën a dem te loolu même al-Izz ibn Abdissalaam bi mu définir bidaa ba pare ci al-qawaa'id al-kubra moom tamit noonu la defaat démarche bi mu jël mooy dafa indi ay exemple ci façon bidaa bu nekk mu expliquer ne lii bidaa la waaye lu rafet la lu mel ne masalan tabax ay école di fa jànge xam-xam mu ne amul woon ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalaam mais dafa nekk loo xamante ni yutawassalu bihi ila waajib jàng xam-xam talabul ilm faridatun ala kulli muslim jàng xam-xam lu war la tabax ay école moyen la pour mën a def loolu nga xam ne lu war la dañuy wax ne maa al wasaa'il laha hukmul ghaayaat mbir boo xam ne daf lay yóbbu ci lu war dafay am attewu lu war kon loolu bu boobaa nga wëlbatiku ne bidaa la ci làkk arab naam parce que école yooyu daawuñu ko def ci jamono yonente bi alayhi salaam di ko tabax di ci jàng xam-xam mais bu ñu demee ba gis ne jumtuwaay la boo xam ne lislaam nangu na ak mën a nekkam ndax njariñ li muy jural julit ñi te lenn ci def ko safaanoowul ak ay bëgg-bëggi lislaam bu boobaa loolu kenn du ko tuddee bidaa ci làkku lislaam ndax dafay dellu ci ay tegtal yoo xam ne yu wér la kon mbir mi nekkul rek ci def fixation ci ne li amoon na wala amul
waaye da ngay wax ndax mën na nekk wala mënul nekk foofu la wax ji nekk mooy ndax am na ci lislaam lu waral ne lii lu mën a nekk la wala lii lu mënta nekk la boo ñëwee fekk jaamu yàlla yi nga xam ne li war a tax lépp yonent bi alayhi salatu wasallam def ko mi ngi fi woon ci jamonoom waaye defu ko woon mooy wujudul muqtadi maa intifaail maani mooy loo xam ne li war a tax mu def ko ci bëgg lu baax ci njariñ ci jege yàlla dugg aljanna lépp mi ngi ci jëf bi waaye yonent bi alayhi salaam defu ko woon te ñàkk bi mu ko ñàkk def gisuñu ne dafa am lenn lu ko empêché ba tax looloo taxoon defu ko dañuy xam ne kon coobare la woon ci moom mu bañ ko def wala nga ni da koo xamul woon ñaar yooyu benn rek nga ci mën a wax immaa nga ni jëf boobu xamu ko woon ne lu baax la luy dugal nit aljanna la wala nga ni xamoon na ko waaye da koo bëggul woon a def ndax mun ta xam ne jëf ji lu baax la luy dugal nit aljanna la mu xam ko dara empêché wu ko pour mu def ko ba noppi defu ko loolu mënul nekk léegi jëf bu mel noonu boo ko defee ci ginnaawam da ngaa yokk ci lislaam lii la alimaamu Shaatibi wax ci almuwaafaqaat bu boobaa loolu nee na ziyaada la ala sharia ndax bàyyi du mu ko bàyyi te li war a tax mu def ko mi ngi fi lu ko koy teree def newu fi nee na bu boobaa bu ko bàyyee yow boo ko bàyyee da nga koo roy loolu la tuddee sunnatu tarkiya moo tax sunna nekk ñaari sunna boo xam ni sunna fi'liya la mooy yonent yàlla bi alayhi salaam def dara nga roy ko def ko parce que moom moo ko def ñu ne roy nga yonent yàlla bi alayhi salaatu salaam loo xam ni waroon na koo mën a def mu bàyyi ko defu ko boo ko bàyyee comme ni mu ko bàyyee dañ naan roy nga yonent bi alayhi salaatu salaam waaye nag nga ñëw fekk loolu nga xam ne bàyyi na ko te waroon koo mën a def te defu ko ndax bugg koo def yow nga ñëw di ko def ba pare ne da ngaa bëgg a roy yonent bi alayhi salaatu salaam royuloo ko da ngaa safaanoo ak moom kon loolu moom lu neex a comprendre la léegi nag ñëw nag di ko jéem a justifier foofu la coow li nekk am na ci yenn tegtal yu ñuy tegtaloo ci lu mel ne xadiisu Jarir ibn Abdullah al-Bajali bi nekk Sahih Muslim man sanna fi l-islaami sunnatan xasana ak xadiisu Kathir ibn Abdullah ibn Amr al-Muzani ci man ibtadaa bidaatan dalaala xadiis boobu wérul yu mel noonu dañ ciy tegtaloo di jéem a saxal bidaa boo xam ne bu rafet la loolu xëy na bu yàlla defee ñu am beneen jataay insha allahu taala du ñàkk seen tegtal yooyu ñuy tegtaloo ak ayatul xadid dinañ indi insha allah tegtal yooyu taxaw ci benn bu ci nekk indi li ci borom xam yi wax pour wane ne amuñ ci ay tegtal ak cëslaay bu ñu mën a sukkandiku pour saxal ci lislaam bidaa boo xam ne dañ naan bidaa bu rafet la hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain moo baaxe nuy sët kenn du ndendam lépp mooy ki ko moom